Magie moo leen di may kooru biddéew. yaa daal noonu la demee aw ba sëy na ba fukki at kenn gërëmu ko xarab kese wujju bu peccal ko ba moo gën a toog bëgg changer rideau bi. félicité ko nee na bëggul gërëm xarab sax ak bii nii tam. loolu la ñàkk jom kooku ay li desoon ci ñàkk jom bi muy judd la ko nga fi daal ma jooju na te yóbbu jom daal jom la moom man daal bëgguma jeeg bu yaay bi de moo bëgg changé waa décor kër gi voilà. man de germaine laa xamul luy liggéeyam ci kër gi. mama jaar du wut éponge fompe miir yi fóot rideau yi yàq xaalis boobu pour lan. xoolal man. xoolal lu lewet aka ñoo ñàkk gu lii maa tey rideau yi amul ni cas amul ca lii dara amu ko ci. li mel léegi ne dajul lii téyel ma ni. rideau yi triste maa tey rideau yi lii sax dafay tukki téyel ma ni. bëgg yëfu tubaab yi du rideau yi simple seen rideau yi musul baax yi ngeen di indiwaat du baax xoolal lii xoolal ma yi matériel xoolal yi xeeti rideau ba pare décoration miir bi nagal won leen ko. àdduna teraangam bët la ca dëgg-dëgg. xoolal loolu boo amee gu rek di nga apprécier moo. yëfu indo yi mooy lan. yow kii xamul lu baax bi indo la ñuy wër sax. naan lii dafa ñàkk classe du ma ko def sama biir kër gi. waaye man lu simple laa bëgg. waaye naan ñàkk la kii ñun lay waxal loolu la wax ñun nu la wax. ay rideau nu muy ñàkkee kala ñun la wax. da ngeen ñoo attaqué nii ba léegi déggoo leen ma ne yéen a ñàkk classe. sa déco bii nii laa boo ko xoo déco bi ñun ko waxal waaye bàkk nga njaag ñëwul yow ci wàllu boppam yaa virgule ci jeeg mais moo ñàkk classe ndax si ñu ñàkk classe la ñëw dugg. waaw dëgg neexul tamit ba pare yow su ngeen ñu ci génnee yow loo may laajee sama avis ma sama yaay man maa leen laaj wala maas. nga wax ak sa jëkkër jooj kon yow bu ñu laajee waaw d'accord jeex na. chérie c'est bon comme léegi man sama kër la mën naa jaarale sama décor. ki génne war nañ ci kër gi déedéet ñu ne ñu def fi ñu toog suñu décor. am na leen fenn fi ngeen di décorer. kër gi man maa ko moom man maay décorer. ah waaw. jërëjëf yàlla na ko sa doom bi waaw mën nga génn nii dugal sa bopp noonu ñu rubba may ba ko noonu pourtant rafet na de c'est authentique. sa lii moom bu mu fi fanaan Ça va bien. Borom kër yi muy fi. waaw mu ngi fi si. Tonton Mass. oui. am na ku lay seet. d'accord nekk mu yegg si. salaamaaleykum. Aleykum salaam. na nga def. ça va soxna si. ça va. ça va merci. yaa toog. merci. waaw na ngeen def ça va naka góor ba. waaw ñu si kaw. man de sa benn dëkkandoo la. xam naa ni mosuñu gisante. waaw loolu dëgg la. mais man nag maa ngi la doon xool. j'habite à côté. d'accord d'accord. commerçante la en fait. damay noonu ay marchandises la tegal la ko. ay mbarakis la. d'accord Emrakis. oui lii moom dama la ci gis trop. c'est très bien très bien. xam nga sama góode. macha allah man lii de laa bëgg si jigéen. j'aime bien jigéen bu góorgóorlu gëm boppam. lu ñuy def xam nga yéen góor yi moom da ngeen doy wax. day wax nañ trop de. nga gëmal sa bopp rek da nga liggéey. xam nga boo divorcé yor sa benn doom mu yaakaar torop ci yow. ndeysaan. foog ñu góorgóorlu. waaw loolu dëgg la. mais yàlla baax na. chéri. xanaa yow moom tey ngay soog a gis marakis. da ngay rey. yow ko loolu doo nga may doyee. wala Marakis ci de kon borom. bu ma fontoo de. bàyyil fiir bi.
commandé naa sax ay Getzner. Ah bon? waaw qualité nag. Ah c'est bien. jóge ba Mali. te gis naa la ci torop. ça fait l'occasion nga jox ma sa numéro. comme ça bu ñëwee rek ma def la si. lii lan la nii. jaay rek nga bëgg fi fanaan. yow laay waxal jëlal ma sa machin chien yëpp nga génn fii. bébé calme-toi ki day jaay rek. Mass bu ci dugg dama la respecté yow. Mass ban nga choisir. may wax muy naan ban nga préféré. yëpp nga génn. ñii rek ngeen fi nekkee di jël jëkkëru jàmbur yi. génnal fii. yow loo may xoole waaye di nga xam ne fii jéeg pire moo fi nekk. man tubaab bu dof nii. yow moom lii du sa cër. Aïcha nag bismillah. chéri tey moom tooñ nga ma vraiment tooñ nga ma de. chéri mbaa nekkul affaire mbarakis yi je me suis déjà excusé. du loolu de Mass. Mass yu lan moo tax yow à chaque fois doo ma nangu soutenir. bébé yow tamit. sa yaay ak femme lu ñu décider rek moom ngay def. non bébé bu dox loolu. balaa maa dee rek ah nga nekk fi di jaay arbitre man mii nga war a faral man maay sa jabar fii nii ci kër gi. su fekkente ne man awma droit pour choisir ati samay couleur rideau ak peinture kon man lan moo ma fi deseti. chéri li yëpp ay détails la. ban détail. Mass je suis très sérieuse dégg nga je suis une femme kër gi suñu kër la am naa droit changer fii lu ma neex en plus tamit dama bëgg kër gi di refléter sama personnalité. xoolal d'accord naa léegi lépp loo bëgg mën nga ko def man je suis entièrement derrière toi. kay sama xarit ci xol ñoo laa bëgg jàmm rek laa bëgg nga am. Magie moo leen doon may kooru biddew.